PUR ak Pastef ñooy ki gën a ancien ci élection Sénégal. à l'heure actuelle 17 19 2022 ñaari élection yi amoon 2024 ak élection yi muy juróom benn élection. duñ bokk. PUR mi ngi bokk Pastef mi ngi bokk. ñaari présidentielles yi jàll yëpp Pastef dafa bokk PUR dafa bokk. local yi jàll Pastef dafa bokk PUR dafa bokk. législatif bii jàll ak bii Pastef dafa bokk PUR dafa bokk. benn bu ci nekk PUR mi ngi génnee ay nombre de voix yoo xamante ne soo jëlee parti pouvoir ak yenn parti yu mag yi moom nga ciy teg. ba ci nii may waxee yow troisième force politique gu Sénégal PUR la léegi nan ngay ñëwee yow nga nangu Barth dem falo waa PUR ñooy wate après Barth falo nga watewaat deuxième ci Anta Babacar Ngom falo est-ce que ñoom buñ faloo dinañ nangu ne Serigne Moustapha moo ma fal. duñ ko nangu de. duñ ko nangu duñ taxaw ñu ne ñun ci taalibe sëñ Moustapha lañ jaar pour falo duñ ko def nañ waxtaan rek dañuy ñëwaat xoggali ko ne. suma mouvement bi suma nangam parce que dañoo négocier rek nga nangu ma topp sa ginnaaw léegi yow nga doog a demaat troisième fois yum doog a falu te yow mu wër na la ne ñii bu ñu amee ay nombre de voix waa PUR la su dul pon PUR duñu am député su fekkee PUR la nag man li ma gëm mooy suffrage bi PUR amoon muy entre 2 à 3 députés moom la ñuy am bu baree ba bari 4 députés kon ñoo ci gën a perdre loolu laa gëm man léegi nag ba xam loolu lan moo nekk ci ginnaaw nag man xaw ma mais en tout cas électoralu PUR mooy fal Barth fal Anta doog a fal yum mi nga xam ne moom moo ci nekkoon bu ci keneen amaatee baax na bari na bu ci keneen amaatul foofu la ñuy yam man loolu laa gis